الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bañ leen nuyoo te di leen ziyaare te di leen ndokkeel ci seen taxawaay wu sell wu màgg wi wu tedd wi. ñu ngi leen xamal ne tàbbeeti nañ seen tafsirul Quran ci daara seen Asan Jóob. tafsir ba nag ngeen koy ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Jóob Alquran Mbàkke bu war kër Sëñ Amar Jóob. tey nag tafsir bi ñu tudde woon ko Serigne Saliou moom Serigne Naar Asan Jóob. Serigne Saliou jëlaat tafsir bi tudde ko waajuram wu tedd wa Serigne Naar Asan, delloo ko ci kër Serigne Naar Asan ngir ak jàppoo ak bëggante ak soppante ak wóolante. Serigne Saliou delloo nga tafsir bi ci jëmm joo xam ne nitu alquran la woon, ku bëggoon alquran la woon, ku doon jàng alquran la woon, ku doon jàngale alquran la woon, ku doon dund alquran la woon. Serigne Naar Asan Jóob ibnu Serigne Asan Jóob dab taawam sibtul akbar li Seydina Amar Jóob radiyallahu anhu. Serigne Naar moomu nag léppam alquran la woon, waxam alquran la woon, jëfam alquran la woon, xalaatam alquran la woon, jëflanteem ak nit ñi lépp alquran la woon. kon yàlla nañu ko alquran fayal. Serigne Saliou mii nag nga xam ne doom la ci Serigne Naar Asan jàpp caatam, gannaaw ba ñu nuyoo Serigne Asan xalifa Serigne Naar Asan ak njabootug Serigne Naar Asan gépp, yàlla bàyyi leen fi te wéral leen te dëgëral leen te may Serigne Asan ndimbal ak tawféex ak jàppandal ci lépp lu mu yéene liggéeyal ko Serigne Naar Asan, suñ borom defal ko ko kam nañ ko bëgg. Serigne Saliou nag day doom ci Serigne Naar Asan, waaye doom ju bëgg lu baax, di dox ci lu baax, di jëf ci lu baax. amul dara loo xam ne yitteel na ko lu dul alquran, amul dara loo xam ne yitteel na ko lu dul sikar, jaamu yàlla, te la ca gën a am solo bokk na te la muy sikar di ko tudd basmala. suñu maam Njoogu Jóob nekk taaliba Sëñ Amar Jóob nekkoon borom tur yàlla, mi ngi jébbaloo ci dëkk bu ñu wax jéeki jóge ñàmbar ca yéen, yéeg ci ak safu fasam wala gileem ànd ak njabootam ñëw jaayanteeg Sëñ Amar jébbal ci moom. Sëriñ Amar na ko Njoogu digal naa la nga delluwaat ca werd tijaani yi di ko def, waaye nangul naa la sa njëbbal. maam Njoogu moomu moo jur ku ñu wax Baay Ibrahima Jóob ca Daaru Minam ak i rakam di maami Asan Jóob ca Dakar. maam Njoogu Jóob moomu daana wax naan ku lay jaay turu yàlla ak turu yàlla wu mu la mën a jaay, turu yàlla wu mu la mën a jaay xaar ko ci basmala. képp ku lay jaay turu yàlla ak turu yàlla wu mu la mën a jaar mu mu la mën a jaay xaar ko ci basmala. ku lay jaay jaamu yàlla guddi wala jaamu yàlla gu mat nag xaar ko ci fukki rakka ak ñaar. Insha Allah nag foo ko fekk mi ngi naafile te mi ngi liggéey basmala, yal na ko fi yàlla bàyyil te wéeral ay fanam. bismillahi rahmani rahim. yaa ahla yasriba laa maqaama lakum farji'uu wa yastaazinu fariqun minhum annabiyya yaquluuna inna buyuutanaa awra wa maa hiya bi awratin in yuriiduuna illaa firaaraa walaw duxilat alayhim min aqtaarihaa summa su'iluu al-fitnata la'atawhaa wa maa talabbasuu bihaa illaa yasiiraa walaqad kaanuu a'addu llaaha min qablu laa yuwalluuna al-adbaar wa kaana a'du llaahi mas'uulaa qul lan yanfa'akum al-firaaru in farartum min al-mawti aw al-qatli wa idhan laa tumatta'uuna illaa qaliilaa
قل من ذا الذي يعظمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا أزهة عليكم فإذا جاء الخوف سلخوكم وإذا جاء الخوف رأيتهم ينسرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلخوكم بألسنة إضاد عزعة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا صدق الله العظيم kon nag yaa ahlal yasriba laa maqaama lakum yéen waa Madina amul benn saxawaay ci fi ñu nekk di xare amul benn taxawaay ci fi ñu nekk di xare kon nag farji'u dellu leen seeni kër te ngeen bàyyi Muhammad ak ñim àndal wa yastaasinu mu diisoo fariqun kuréel minu ci ñoom annabi yanantu ba kuréelu munaafiqee diisoo kan lañ diisoo li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dem ngir lan doon bëgg mi ngi kalaat bi loolu amee nag ñoom kat yaquluna ñoom ñu ngi wax inna buyuutanaa naka suñ kër ya awratun am na ay jaaruwaay am na ay roq am na ay buntu yuñ mën a jaare ñoom man ragaleen noon ya ku mel na Suraax ak ñooñu ñoom loolu lañ wax wamaa yeddeet moom loolu lañu wax ne am na jaaruwaay bi awratin foofu ne ko ab jaaruwaay de ñoom in yuriiduuna ñoom dañoo bëggul illaa firaaran daw ñoom dañoo bëgg ragal ci xeex ba daana ñoom dañuy daw ndax ñoom dañoo bëggoon a fen loo yentu salaa salama te loolu ñottoom ñoom naa feqi loolu amul moo tax ñu bëgg bam kalaatee ñoo ñu bëgg a daw maa yuriduuna bi maa talabu min rasuli sallallahu alayhi wa sallam ila al harami al qata lañ bëggoon nam ko ci yent bi mooy daw gannaaw bañ ko ree moo tax ñoom munaafiqoon yooyu ñoom la alquran di nettali walaw du xelat bu tàbbi woon alayhim ci ñoom min aqtaarihaa ci seen gox ya mu ne bu tàbbi woon ñoom noonu yooyee ci naafiq yooyu ci mboolem boori dëkk waay Madinat Munawwara boobu ak côté yi dëkk ba su ma su iloo topp ñu laajeeb al fitna la atawaa ñoom gi ñaar ñoom danañ dikk ca dëkk boobee ñoom kat dañoo mujj sàkku jëm ci ñoom ngir wedd ak xeex ak jullit ña ngir joxe seen bakkan waaye waa tal ba su saxuñu bi ca dëkk ba illaa isra lu néew ñoom lañ waxoon ñoom naa fekkee moom la ñuy def mujj ñu ko def ndax dañoo mujj gaawantu waaw yéex la wuñ jëruñu seen temps ngir tarut xeex bi ci yàqu yi ak seen ñàkk doon dëggu seen xol loolu la wax kon ñoom naa fekk yooyu ñoom lislaam tax leen a jóg ñoom naa fekk yi leen tax a jóg moo yàq ak jaxase ñoom dañuy wax seen xol ne gëm nañ yàlla seen làmmiñ seen xol yi ak ñoom gëmul yàlla nee na xeex moo lañ tax a jóg waaye bañ ñëwee ci xeex ba ab diir lañ fas daw wala xat kaanu nekkoon nañ aadullah di kollante teg yàlla min xablu ci lu ko jiitu laa yuwalluuna daaw ñu méng al adbaara ca dëddu waaya
wa kaana mu nekk ahdullahi kulle yàlla ga masuulan nekk na lu ñuy laaj. ñoom naafiq yi waxoon nañ ñoom dañuy kóllëranteeg yàlla ak am confiance li jiitu xaswatu xandax ak gannaaw badar, waaye ba xeex sottee rek ñoom dañoo daw te xamuñ ne yàlla boo kóllëranteeg moom dala koy laaj, te yàlla boo kóllëranteeg moom day bëgg nga matale kóllëre ga ndax moom day laaj ak kóllëre moom borom bi subhanahu wa taala. fii nag yàlla mi ngi xuppi ak di daale ñi nga xam ne kóllëre war nañ koo sàmm, dañ ko sàmm te buñ ko yàq. Sëñ Omar Diop waxoon na Mame Badji Awa Meng ba mu ñëwee jékki ziyaara ko ba mu koy dem mu ne ko sa baay laa génn téere mbokk ba wax ko nañu demee ñoom ñaar ba ñu bëgg a tàggoo. Sëñ Omar Diop daa dékk suñu Mame Badji Awa Meng na ko kóllëre de boo ko naree sos ba mu dëgër nga bëgg koo sopp ñàkkoon koo sos sax moo gën, ndax li ci yàlla daal ne ko kóllëre boo ko sofee nag ba mu dëgër rek yàlla am na lu mu te daale ci ab yow, boo ko safee nag dindi ko rek yàlla am na lu mu te daale ci ab safar. kon mag ñi daanañ gëstuloo seenu njaboot ak seeni taalib ak seen mbokk ñu sàmm kóllëre. Xataada nee na lama xaaba al munafiquuna an badrin, munafiq ba ñu fàddoo ci badar ñu gis yàlla lim jox waa axlu badar ci ay karaam ak ndimbal. ñoom dañ leen wax naan ñoom de bu leen yàlla xamaloon ne xeex bi nii lay mujjee ñoom nee na ñu dem xeex. qul waxal yow Muhammad lan yanfaakum du leen jëriñ alfiraaru daw in faraltum ñoom naa fekkee ñoom daw nañ minal mawti ci dee awil xatti wala xeex ba waaye san kon ci mbir mi ma laatuma tuura kon du ngeen bànneexu ilaa xalilan lu néew. mu ne yow Muhammad naafeq yi nga xam ne dañuy daw di xeex ci xare bi ngir xemmem ak des ngir xir ci àdduna moo tax ñu bañ a ñëw ànd ak jullit ñi, ñoom ñi ngi daw de waaye nag nañu xam ne daw googee ñuy daw taxul seenu fan gudd, ndax suñ borom subhaanahu wa taala nit ku ne loo war a dund ci ay fan, ci ay weer, ci ay at, ci ay jamono bind na ko. kañ ngay dee ndax da ngay texe wala ndax doo texe di lépp bind na ko. te nit nag benn mu dee ci jaasin wala mu faatu ci beneen anam wala mu faatu ci naturel, waaye li am solo mooy ak texe rek moom solo. noo mën a deewee rek doon aji texe, boo deewoon ci ak naturel deegu sedd teew deewoo ci ak texe amul njëriñ. moo tax mag ñi daa ñaan li nga xam ne mooy sutura yàlla, sutura si yàlla gu ànd ak jàmm. xul waxal yow Muhammad man sal la si anakan yaxsimakum moo la mën a musal mi na laay ci yàlla. kon ñoom munaafiqoon yooyee yàlla neen ngeen daw ci xare bi ngir ragal dee, ni ngeen xam ne jamono ju gàtt rek ngeen di toog dee ñëw, ndax dee kat maanaam nit ku ne ëllëgëm la, nit ku ne da ngay faatu. li anna al mawta maalu kullu xayin te wa man lam yamut bi shayfi maata bi xayrihi tafarraqat al asbaabu wal mawtu waahidu. ku deewut ci jaasin tamit da nga dee ci benn anam, dee moom benn dee képp la. ana kan moo leen mën a tere yéen munafiqin dee? yéen jullit tamit kenn mu leen tere faatu, kon bu yàlla diglee ko yéen tam def leen li ngeen def noonu la. bu yàlla ne in araada fekkee yàlla man ana kan moo leen mën a mësal, in araada fekkee na mën a bikum ci yéen moom yàlla su an ñaawteef aw araada war a mu nam bikum ci yéen rahmatan yërmaane, ana kan moo leen mën a musal ci loolee yàlla bu namee ci yéen ñaawteef wala safaan. amul kenn koo xam ne mën na koo fànk. yàlla bu namee ci yéen yërmaane amul kenn koo xam ne mën na leen koo xañ. wala yajiduuna du ngeen am loo ñeel leen min duunillaahi ci dul yàlla wala yéen kilifa wala nasiran ak keneen ku leen dimbali. amul kenn koo xam ne mën naa taxawee ci yéen kam yàlla ni mu leen taxawee. yàlla moo leen bind, moo leen sàmm,
moo leen di dundal moo leen di lekkal moo leen di naanal moo leen di wëral moo leen di rey kon ana kan moo mën a wut yàlla ci yéen ndimbal yi ngeen am yépp yàlla moo leen ko mën a jox kon yàlla moomu nañ ko sàmm rek sàmmlu ci moom te góorgóorlu ci moom te jaamu yàlla jëm ci moom te nu xam ne yàlla suñ borom innama amruhu isa araada sayan an yaqulu lahu kun fa yakunu bu fekkee daana ma dara ci nit moom yàlla day wax loolee man ma rek na am moom moo tax yàlla ko loolu mu wax nañ ko bàyyi xel yàlla lim na mu ci jaam bi kenn mënu koo nax xar yax la moo xam ne allahu yàlla al mu awiqiina ñi nga xam ne dañuy diingat góor ëppal toppuñu ko di bokkaale bi maanaam min ko ci yéen wal xaa'iliina ak ñi nga xam ne way aji wax lan iqwaani mu ñeel seeni mbokk yàlla xam na ñi gëm yàlla xam na ñi nga xam ne gëmuñu kon nag yàlla suñu borom mu kawe mi moom xam na naafiq yi ñi nga xam ne li ñuy wax ak dagu ñoom ak seen gëm googu ñuy wax dara dëggu ci ñoom ak ñi nga xam ne dañuy incarné ak gëm te gëmuñu kon ñi nga xam ne dañuy gaaral di wax ñoom dañuy xeex te xeex ba ñëru leen moo tax yàlla wax ne gaa yi yax dañuy wax ñoom naafeq yi nga xam ne dañuy wax seen mbokk yi weddi yàlla ñi nga xam dañuy wax yéefar yi ak naafeq yi ñëw leen ci ñun te ngeen bàyyi Muhammad ak i saabaam ñoom danañ alko te ñooñu loolu ñuy wax ñoom gëmuñu ko ñoom kat duñu xeex te dañuy toroxal seen bopp toroxal leen moo tax yàlla wax ne wala yaatuna baxsa ilaa xalilan ñoom kat du leen dikkal lu dul aw ay diir bu gàtt rek loolu yàlla wax ñooñu nag asi atan dañoo nday lool seen bakkan nday seen bopp fiir lool aleykum ci yéen ñoom torox nañ ba nopp yàqu nañ ba nopp dañoo bëgg ngeen dànkaafu yenant bi bañ koo topp ndax ñooñu duñ teew ci xare bi duñu teew ci dara ñoom bu ñu ñëwee sax ci mbooloo mi dañuy gis tal ak di déggatal ku ñu wax saa wi nee na ñoom kat dara ñërul leen loolu seen bakkan te lu bon rek moom la ñu teel am na ku ñu am moo tax al mufassirun wax na ci téere bi tax bi ñu wax baaxul ñëw na ci al baaxlu mu ne maanaa laa yatuuna al qitaal ila ityaan xalilan ñoom du ñu ñëw ci xeex bi loolu ab diir bu gàtt danañ génn ànd ak jullit ñi mel na ku yittewoo xeex bi te ñoom duñ ànd ñoo jullit ñi te doo leen gis ñu xeex lu néew buñ bañ loo rek wala ñu rayante ñoom dañuy rayante ci ngistal te la ñuy def nekk ku dëgg ci ñoom asi atan way nday lan aleykum ci yéen nday ci cofeel ak ci bëgg lool akul laabir te ñoom bëgguñu ak yiw ñoom naafiq yi ñoom la yàlla di wax fa isa jaa bu dikki alxafu ragal ga bu xeex ba jéggee doya raaytum da leen gis seen suru nag ñuy xool ilayka jëm ci yow te dooru ñuy wër ak yonoom ci seen jëmmee këlle si mel na ña nga xam ne yox saabu mu def na leen alay ci moom minal maw ci dee bu xeex ba dëggee jéggee doy da nga leen di gis ñuy wër fa xeex ba gën a pëndeen ñu ne fa nag te wër dañuy fen ñoom ngir sa rag moo la ngi tër fa isaa saabu bu demee alxawfu ragal ga salaqoom dañuy dajee ñoom da ngay gis ñu tukumaat bi alsina di wax seen lam idaadin yor seeni ànd ak seeni wañ asi atan nay lool féewalu alal xay walif ak yiw ulaayek gaa yooyu lam yu mun a gëmuñu yàlla ñoom yàlla dafa leen a xam na ko ñoom munaafiqoo ni yàlla da ko mujj xamal say naamar
ndax yàlla wax na naafeq yi saa suñu teewee da nga leen di gis ñoom naafeq yi ñu tiit ragal du ñame dañuy wër nag ci xeex bi di xuli seeni bët mel ni ku ñu muur nga xam ne ñoom dañuy mel ne ku xeex bay bëgg a dee nag te yoote li ñuy wax gëmuñ ci dara Qurtubi nee na ñoom kat xeex ba sax yoonu ragal lañ fay taxawee ak di xool ndeyjoor di xool càmmoñ di xool seeni bët saa su leen muur saa su leen dégg a jege ngay da nga gis ñoom ni ñuy tiit kon ñoom tat wax ju bëri rek ñoom la ñuy def moo tax yàlla wax na ñooñu kat gëmuñu yàlla ñoom way nay lañ seen alal moo ak seen ngoom koom moo tax nangu ñoo dem maanaam ànd ak jullit ñi xeexi joxe seen bakkan ngir yàlla ak yonentam ñoom la ñuy wax ñoom gëmuñu ko de ulaayka gaa yooyu la ñu gëmuñu fa axbatallaahu yàlla dana soppi amaalum seeni jëf dana ko sippi wa kaana nekk na saalika loolu alallaa ci yàlla yasiiran di lu yomb kon ab jaam lépp lu muy def te gëmu ko amul njariñ ab jaam lu muy def du ko war a gëm bu ko gëmul rek yàlla daf koy delloo yàlla nanguwul jëf joo xam ne ab jaam mi ngi koy def ngistal nekk ca wala yéem sa jëf wala aaw kon nañu góorgóorlu bu baax suñu jaamu yàlla yi yëpp nañ ko def ngir di ko jaamu yàlla ngir yàlla ko yonentam tafsir baa ngoogu ñu ngi woowaa réew mépp di leen xamal ne ci daara ji tàmbali nañ ab sooreer te bëgg nañoo góorgóorlu ci jàkka ji buñ fi yàlla bàyyee balaa tabaski ñu ibbi ko te nekkaat ci beneen liggéey duñu noppalu duñ dellu gannaaw duñ découragé duñu xaddi koo xam ne bëgg ngaa liggéeyal yàlla ci alquran wala nga bëgg a liggéeyal yàlla ci daara ji maa ngi lay xamal na sooreer bi soxla nañ ciment soxla nañ fer soxla nañ lu caaju ku ci mën a liggéeyal yàlla nañ ci liggéeyal yàlla te xam ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa lu waaye def ci lu baax suñ borom moo la koy fay de lu waaye def ci lu ban suñ borom moo la koy fay yal na yàlla yàggal fi sëñ Xalifa Jóob ak Serigne Malick ak Cheikh Amadou Muntaqa ak mboolem nitul islaam yi yëpp kullu aamin wa antum bi xayrin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Khelcom audiovisuel international seen télévision bi ñu toppal njàngaleem sëriñ bi te di ko gëstu kon nag abonné wul te activé cloche bi ngir lépp lu ñu dugal nga bokk ci ñi koy njëkk a jot.